لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. حبيبي رسول الله وهو المتيم teg sa bool mu wéet ak ndugg jeex na fi tàkk saalum bi nekk solution légume ñu ràññee ko ci Sénégal wërngal këpp rawatina ci marché nootu guy jëma bu Thiès lu waaye soxla ci légume El Hadji Baba jaay la ko ci njëg lu jàppandi en gros wala sax demi gros foo nekk bu ngeen déggoo ci kàddu mu yot la ko seen jaaxle jeex na ndugg mu rafet te sell carotte bu fraîche su pomme bu pomme boole kook pataas bu dëgër këcc batanse bu tegu ci temps nga gis nawet gum yore ci jekk sa xel di fërërëri du kenn ku dul El Hadji Baba Diouf ci li mu gën a spécialisé wu nag mu jëm ci wàllu carotte lu yàgg dëgg la tax relation am yaatu ci lool moo ngi koy jëlee ci réewum France mbaa Belgique léeg-léeg mu jëlee ko Portugal mbaa Maroc ba ci Espagne teewul li lépp El Hadji Baba Diouf mu boole ci carotte locale bi ne bay dundee lañu wax ñu ne ko li lépp ngir lan El Hadji Baba Diouf ne ferñeent daa baax ci aji dund gi te bëgg sama réew tax lépp lu sell rek ma yéene leen ko njëglum jar ma jële ji ko fekk ñu ci marché nootu guy jama bu diwaanu Thiès ñu jox la yóbbalu gàmmu mbaa nga jokkuñu ci sunuy numéro 77 614 06 57 wala 77 970 64 63 ki ko man ak ku koy jéem bokkuñu lëjum bu sell ci Sénégal wërngal këpp du kenn ko dul El Hadji Baba Diouf xel mu sell moo ngi nekk ci yaram wu sell te yaram wu sell jëfandikoo lëjum bu sell xorom la ci El Hadji Baba moo leen di bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala maulana muhammadul hadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi altayibin altahirin wa ashabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokk yi àdduna fu waay mën a nekk ci àdduna bi di ñu déglu ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal jàmm ak tawfiix di sàkk ci ñoom ñaan rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp macha allah ñu ñuy topp ci groupe bi ak ci internet bi ñëpp macha allah réseaux sociaux yi ñu leen nuyu bu baax leen ziyaara di bëgg di kontaan lool macha allah si ñaan yu rëy yi macha allah ñu ngi wax ne am ñaan yëpp yegg na am nañ wér am nañ tane macha allah di ziar di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fa yóbbuwaat leen seen i njaboot naka noonu ñu feebar ñu ngi ñaan yàlla fëgg seen bopp roof leen wér man mën a delluwaat seen activité génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xale leen àjjana oyofal ci seen kaw waaye dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak suhadaa yi ak saalihiina yi si barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bi di al axdar yu mag ñi daan ko wax làq jëriñu la yàlla dimbalee nga làq ko dëgg yàlla parce que si sa diini daal danga ci xamee lu bëri ñu ngi nekkoon ak yéen ci sangu waxoon nañ leen farataay sangu yi waxoon leen sunnaay sangu yi waxoon nañ ñu sopp ci sangu waaw waxoon nañ leen tamit ku fàtte dara ci sangu naka lañ koy defee te yëpp leeraloon nañ ko yaakaar naa tey nag ñu nar a dikk ak yéen ci mawaani al janaaba waaw mooy nit ku amee janaaba luñ koy tere ku amee janaaba luñ koy tere moo tax léegi nag mooy lu xaraam si ku am janaba waaw dafa am loo xam ne boo amee janaba dafa xaraam si yow nga def ko moo tax mu ne laa yaxillu du dagan lil junubi ñeel ko am janaba duxulul masjidi tàbbi jàkka képp ko am janaba xaraam na si yow ngay dugg jàkka waaw képp ko am janaba xaraam na ngay dugg jàkka waaw moo waral am na jigéen ñoo xam ne buñ meesoo ngay sangu takk sa mees yi bañ mu tooy wala raxas nga ko sax waaye tooyut bu boobaa yow sobe nga waroo tàbbi jàkka
ndax ba tey yaa ngi amee sobe si wala qiraatul qur'ani du càggeen ngay jàng alquran ku yore janaba du jàng alquran ñu ne faw mu ne illa ayatun ndara aya wa nahwiha ak yeneen yu roog moom waaw lu tax nga di ko def ngay jàng aaya yooyu mu ne li taawudi ngir musluwaay waaw wa nahwihi ak yeneen yu dem ak yooyu ni ki gàggante ku gàgg wala defaral ku yàq wala kuy mocc gi am ay alquran ci biir xam ne mocc goo xam ne da nga ko doon ne woon sa yaay wala nga doon ne ko sa baay wala sa maam yow nag léegi ngay mocc am koo xam ne jiñ da koo matt wala jaan nga koy moccal te mocc googu am na ay alquran kon dagan na nga jàng ko waaye lu duhut lu mel noonu xaraam na ku yor janaba di ko def kon nag mu ngi noonu kon am nga sobe bul dugg jàkka am nga sobe bul jàng alquran lu dut aaye boo xam ne wala aaye yoo xam ne danga koy jàng ngir gàgganti ku kuy jàng alquran gàgg nga di ko gàgganti wala nga di ko defaral wala lu ma la wax nga am mocc goo xam ne wala jat goo xam ne dafa am ay alquran muy noonu leer na léegi nag jigéen bu yoree dereti régal wala bu yoree dereti gësin diirëb lu mu koy yore mën naa jàng alquran la ka sa neex waaye nag amut droit téye alquran jigéen bu yoree dereti régal wala mu yoree dereti gësin moom am na droit jàng alquran la ka sa neex waaye nag du ko téye lu dul jigéen goo xam ne dafa nekk sa daara ja di jàng xale bu jigéen boo xam ne dafa nekk sa daara ja di jàng ñu bëgg mu mokkal alquran wala ñu bëgg mu mokkal lenn ci alquran bu boobaa de Malik moom nee na bu yoree deret régal mën naa téye kaamil alquran di sa jàng waaye ku dul kii amuloo droit yore téere fekk yaa ngi amee deret régal wala nga amee dereti gësin boo yoree dereti gësin amuloo droit téye téere alquran waaye nag am nga droit jàng alquran waaw ku yore dereti régal ak dereti gësin mooy dereti njureel mu dog am na droit jàng alquran waaye amul droit téye ko waaye nag bu ko téye waaw amul droit téye ko waaw kon ñaar ñoo ñoom may nañ leen ñu jàng alquran saa ñu téye ko waaye ku yore janaba moom ñaar yëpp leen ko tere waaw lu tax ndax moom am na kàttanu yëkkati sobe yi ndaxte mën naa dem sangu ji bu sangu dee jël kaamil alquran jàng te la ko neex waaw waaye kee nag moom bu sangu woon 100 fois tamit du mën a téye alquran jàng kon kii am na kàttanu téye am na kàttanu dindi sobe gi moo tax mayuñ ko mu téye alquran mayuñ ko mu jàng waaye keneen nag nga xam ne moom bu doon sangu 100 fois wala juróom-ñaari fan wala téeméeri fan bu xëyee di sangu du am droit wala téeméeri yoon ci bés bi kooku moo tax ñu may ko mu téye kaamilu moo tax ñu may ko mu jàng waaye mayuñ ko mu téye mu ngi noonu kon leer na moo tax mu ne wala yejuusu du dagan liman ñeel ki nga xam ne laa yaqdiru amul kattan ala masil maa il barid laa yaqdiru attanut ala masil maa il barid ci laal ndox mu sedd an yatiya mu dikke zawjatahu jabaram atta ñu ne faw mu ne atta yu adda ndere mu préparé al alatu jumtuwaay nee na kenn amul droit di sëy ak sa jabar fekk yow ñemewoo ndox mu sedd sa jabar ñemewoo ndox mu sedd amu leen droit sëy te bu ngeen paree du ngeen sangu da leen di yóbbu ci tiim
amu leen droit waaw ndaxte yéen ñemul leen ndox mu sedd ñu ne foofu mu ne hatta yu addal ndere mu préparé al alata jumtukaay mooy nga préparé woo ay gaas ak wala fournaak wala këriñ ak wala matt ak yu demee noonu loolu moom boo ko préparé ba pare am nga droit sëy ak sa soxna fekk yow ñemewoo ndox mu sedd soxna ñemewul ndox mu sedd am ngeen droit sëy bu ngeen paree tàngal ndox sangu waaye lu dul loolu amu leen droit def ko bu boobaa loolu yéen a ko yóbboo seen bopp moo tax amu leen droit def ko loolu ki nga xam ne nag moom dafa gëj ak soxnaam koo xam ne dafa gëj ak soxnaam dafa tukki woon wala mu gëj ak soxnaam ñëw te moom ñemewul ndox mu sedd soxnaam ñemewul ndox mu sedd te bu sëyut ak soxnaam mën na koo indil problème wala mu indil boppam problème boobaa kat lislaam may na leen ngeen sëy saa yi ngeen ñemee ndox mi ngeen dog di sangu jàpp julli waaye ku dut kooku moom fekkee ne moom même boo gëjee sa soxna waaye bu ngeen sëyee du ngeen am benn problème doo ko indil problème doo am problème bu boobaa waroo sëy ak sa soxna fekk amu leen jumtuwaay yooyu kon képp koo xam ne dafa ragal ndox mu sedd war naa wuti ay jumtukaay yi nga xam ne bu sëy ak soxnaam ba pare dina ko jëfandikoo pour ndox mi tàng mu mën koo mu mën koo sangoo bu fekkee nag amut loolu amut droit sëy ak soxnaam loolu koo xam ne dafa gëj ci soxnaam damay faral di dégg benn borom xam-xam di faral di wax ne nee na gëj sa soxna baaxut ndaxte boo gëjee sa soxna bés bu xay nee na boobaa def nga xay waaw boo fa gëjee weer nag boo amul sens da ngeen werante boo fa gëjee at nag moom boo tuut dañ leen àtte kon nag bu leen di gëj ci seen soxna yi yéen ñi nga xam ne soriwu leen waaw kon mu ngi noonu illaa an yaxtarima ndere mu gént boobaa dee falaché adde dara alayhi di ko war waaye koo xam ne moom fekkee ne dafa gént dafa tëdd rek gént kooku moom xam nga duñ ko wax ne ko préparé ndox mu sedd préparé jumtukaay yeeg yu demee noonu te xamutoo ne dina gént kooku moom bu paree bu fekkee ne dafa ragal ndox mu sedd bu paree mën naa bu waxtu jotee mën naa tiim julli bu saa yu ñemee ndox mi sangu bi waaye bu ñemee ndox mi sangu nag te waxtu woo mu tiimal julli ko waxtu yi paaseegul dafay baamu bu fekkee ne paase na ko nag moom dootu ko baamooti moo tax mu ne illaa an yaxtarima ndere mu gént boobaa falaase adde dara alayhi di ko war muy noonu moo tax mu ne walaa yaxillu du dagan lil junubi ñeel ko am janaba du xulul masjidi mu tàbbi jàkka ko am janaba warta dugg jàkka wala qiraatul qur'ani du càggen mu jàngal qur'an ko am janaba warta jàngal qur'an illaa ayatan ñu ne ko foofu mu ne illaa ayatan ndara aaya wa nahwiha ak yeneen yu dul yooyu ndara aaya bi nga xam ne da koy muslu wala muy gàgganti ko gaga yu demee noonu moo tax mu ne lu tax muy jàng aaya yooyu mu ne li taawudi ngir musluwaay am na ñoo xam ne bu ñu tëdd guddi dañuy musluwaay wala bu ñuy dem fenn wala bu ñuy génn wala bu ñuy dox guddi yu demee noonu nee na boobaa may nañ la nga jàng aaya yooyu pour musloo ko wa nahwihi ak yeneen yu yooyu ngir gàgganti ko gagak wala ay mocc ak yu demee noonu nee na walaa yajuusu dagan li man ñeel ki nga xam ne laa yaqdiru attanut ala masil maa il barid ci laal ndox mu sedd an yatiya mu dikk zawjatahu jabaram ñu ne foofu mu ne xatta yu adda ndera mu préparé al alata jumtuwaay illaa an yaxtalima ndera mu gént boobaa dee falaché adde dara alayhi di ko war mbokk yi xam naa dañuy yem ak yéen fii insha allahu taala ba beneen yoon moo ñu toppee suñu dart bi ñu dikk ak yéen ci mbiri tiim insha allah di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñun ñi la gàtt xam-xam ak gàtt àlluwa in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh